ñu ngi leen di bu baax a baax di leen ziar te ñu ngi fii Parcelles sees ku ñu wax Serigne Cissé marabout Mandeng Serigne Cissé ñu ngi leen nuyu di la bàyyi ñu ñëw askan wi. waaleykum asalaam wa rahmatullah may nuyu askan di nuyu mboolem jullit yëpp incha allah di nuyu sama mbokk taali yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah mbaadi mandinkol mbal be konton na albaadi ma Cissé min be jam Parcelles Assainies abal be konton na baadiŋol be konton min be Daouda kata fo ñombato kata fo Casamance kata fo Gambia Guinée Bissau mba be konton inchallah mi ye lon ko aɓe jang aɓe duwa kela moɓe inchallah kon ni ma ko waxee ci sama mbokk soosé ma ngi nuyu ñëpp di nuyu samay mbokk yëpp di nuyu samay mbokk taalibe yëpp képp ku ne ci wàllu àddina bi yëpp ma ngi leen nuyu inchallah rabbi. ñu lay fay bu baax a baax Serigne Cissé nag di guérisseur numéro téléphone bi nag mooy 77 048 10 93 Serigne Cissé ñu bëggoon laaj ba xam ci wàllum bopp buy metti parce que bopp buy metti temps yi dafa bëri ci jamono bi est-ce que bopp buy metti nit ki bu ñëwee di ko faj. waaw ci ma ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax incha allah ci fànn googu macha allah ci wàllu bopp buy metti dinaa ci dafay ñaan yoo xamante ne daal kooku boromam bu yegsee ci man dina def samay mbir daal ci samay jat yëpp ak wàllu yeneen yoo xam dinaa ko def ci wàllu baatin lay doon pour mu wër parce que bopp metti dafa bëri trop surtout ci wàllu jigéen ñi dafa bëri léeg-léeg te ngelaw dina koy def mooy ngelaw seytaane dina koy def te mun na dem hôpital mun na dem fu ne du xam lu ko def daal mais bu dee moo ko seete bu fekkee ne wàllu ngelaw la seytaane ak loo xamante wàllu liggéey tamit dina koy def fekkee ne fànn googu la tamit incha allah dinaa ci dafay ñaan daal ba suñu borom daal tagala ko yow daal incha allah rabbi. waa dinaa defar téere bopp boo xam dina ko jëfandikoo bu fekkee ne aajo na ko bu fekkee ne aajo ko dinaa koy mocc tamit bu ma ko moccee moom foofu la la bàyyee incha allah rabbi. jublu ci wàllum liggéey parce que jamono temps yi nit ñi amatuñu liggéey ñu ngi wër fu nekk. waaw ci fànnu liggéey tamit kooku bëri na ñi nga xamante ne daal suñu borom def na seen mbir jaar ci man ma defal lañ ñaan ba suñu borom dimbali leen daal ci wàllu fànn googu incha allah léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne dina ut liggéey ba sonn wala mu jàng ba sonn yor ay diplôme am dina déposer fu nekk mais suñu borom du ko nangul yenn mais daal yooyu bu accès si man dinaa def ay seet daal incha allah mu ko seetee ba pare xam lu ci nekk ba pare incha allah rabbi boo defala lu ma lay def la ci lépp ci wàllu alxuraan laa ko jëlee ak ci wàllu sunguf bari na ñi nga xam ne dañuy déposé seen kayit toujours tas yaakaar lañ ci am wala ñu dig leen ba pare duñ ci am beneen tontu daal incha allah mais daal loolu yëpp daal bari na ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew wala ñu ngi fii Sénégal ma leen defal ay ñaan daal incha allah ci fànn googu daal incha allah. jublu ci wàllu commerce parce que commerce bu ñu waxee commerce ñu wax bayre am ñoo xamante ni voilà wàllu commerce yi moom. waaw ci wàllu commerce tam wàllu njaay muy wàllu bayre te léeg-léeg di nga gis koo xamante ne lal ay bagage am wala mu toog ci wàllu cantine am dara du mun a jar wala képp ku ñëw ci moom dootu delsi mais loolu daal dinaa ci dafay ñaan daal ci fànn googu wàllu njaay daal ba suñu borom dimbale ko ci incha allah rabbi même ci wàllu bayre boo xamante ne ci wàllu mbooloo lay doon kooku tam dinaa ci dafay ñaan daal macha allah ba suñu borom daa dimbale ci incha allah léeg-léeg dafay nekk ci nit ki ngay jaay say mbir mu umu waa te doo xam lu ko def boobaa nga naan diw moo def li diw moo def li fekk nag du loolu mais nag loolu yëpp bu ma ci jotee incha allah rabbi dinaa ko xool ba pare li xaar ko bu fekkee ne jar na def ay sarax aussi dinaa la ko wax bu fekkee ne jar na def ay ñaan yoo xamante ne pour yàlla dimbale ci daal incha allah dinaa ci def ay ñaan incha allah même liggéey tamit dina koy def am na ñoo xamante ne boo taxaloo ñoon ci wàllu liggéeykaay kooku nañ def loo xamante ne pour nga bañ a jaarle loolu yëpp dinay am daal incha allah mais loolu yëpp daal xool ko pare def ci ñaan daal moo am solo incha allah incha allah. léegi bu ñu waxaatee ci wàllum bayre boobu ñaata façon bayre moo am. waaw bayre de dafa bëri façon wala bayre tamit boo koy liggéey tamit dafa war a ànd ak kaarange loo xam dina lay aar daal. waaw kaarange loo xam dina lay aar daal dégg nga bayre bëri na façon ci wàllu njaay ci wàllu liggéeykaay même ci yeneen yëngu-yëngu yoo xamante ne yaa ngi ci loolu yëpp dañ ci war a def bayre daal incha allah. ñu jógee ci foofu ñu laaj la ci wàllu koo xamante ne dafa toog 10 ans amul doom sëy amul doom wala koo xamante ne tamit dafa toog yàgg 40 ans mu fekk am jëkkër est-ce que ñu ngi ci yow di ko sax. waaw loolu tamit macha allah yàlla dina ci may ndam yu bëree bëri mais du yëpp am na ñoo xamante ne dañuy toog wàllu rab nekk ci ñoom
duñu mën a am jëkkër, wala bu fekkente waxtaan nañ ba pare kooku ne dinaa ñëw ñu tënk ay wax après doo ko gisati. waaw léeg-léeg nga xamante ne tamit mbiram tamit mooy ubbu du gis kenn koo xamante ne mun na ko wax naan bëgg naa la wala leneen ak leneen. loolu lépp rab dina koy def, wàllu liggéey tamit dina koy def, waa rawxaan tamit dina ko def, mais loolu lépp daal incha allah rabbi dama koy xooloo pare xam lu ci nekk. parce que jamono gi rab ñu mu yàqal dafa bëri trop moom. waaw dafa bëri trop surtout wàllu jigéen ñi dafa bëri di nga yor taar yor lu ne, mais nag wala yor alal sax pour gis borom kër, wala boo duggee ci sëy mu yàqu, wala boo duggee ci sëy yàgg sa borom kër nekk ci ay jafe-jafe. léeg-léeg dina am ci góor tamit nga yor say soxna toujours ay jafe-jafe rek ngay nekk, mais loolu rab dina koy def, wala yàq tam dina koy def. mais loolu yëpp tamit ñaan ci yàlla rek ba suñu borom dimbale ci daal ci barke rasulullah moo gën. waa incha allah. waaw wàllu doom tamit dinaa ci yëngatu baax a baax daal incha allah. bu fekkee ne du beneen feebar wàllu rab moo koy def, wala ndox si tamit dina koy def ci jigéen ci wàllu doom, wala beneen feebar wàllu rab tamit dina koy def. mais loolu yàlla may na ma ci ay mbir yoo xam ne ci wàllu secret la, ci wàllu baatin, ci wàllu arxuraan laa koy jëlee incha allah boo suñu borom daal dimbale ci njaboot daal incha allah. wala gis koo xam dina taxaw ay ati at du mun a am doom, wala bu amee ren balaa mu amati day yàgg trop. mais loolu yëpp daal dinaa ci def ci kattanu yàlla, ñaan ci yàlla suñu borom dimbale ci incha allah. waa dinaa ci yëngatu, waaye nag balaa ma ci yëngu dama koy xool fekkee ne mun naa ci dara moo wax la, fekkee ne mënuma ci dara daal am na yoo xamante ne daal balaa ma ci dugg sacrifice la yoo xam dinaa ko ci def ba pare. mais rab dafa bëri façon tam, am na yoo xam ne lu leen def dafa bëri. am na yoo xam ne leen def ay bopp yu metti, am na yoo xam ne sa yaram toujours dafay diis, am na yoo xam ne toujours balaa ngaa jóg dem defi say soxla problème lay doon. am na ñoo xam ne dañuy daanu, am na ñoo xamante ne bu leen feeñoo ci wàllu gént lay doon, ñuy wàll nekk ci wàllu sëy, wala même boo ëmbee sax am na yoo xam bu la ñëwee ci wàllu gént sax mun na la yàqal sa ëmb daal. rab bëri na lu muy yàqal ci nit, mais loolu yëpp daal alxuraan moo mun rab daal incha allah. ci kattanu yàlla kooku moom dinaa ci def ay ñaan daal incha allah rabbi. est-ce que mu ngi da nga yëngu ci wàllu ndox mooy looloo ñaari diggante. waaw ñaari diggante macha allah kooku yàlla dina ci may ndam yu bëri ci ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe moom lay wax noonu. bëri na ñi nga xamante ne dañuy nekk ci sëy toujours ay jafe-jafe rek lay jur te duñu xam lu ko waral. mais loolu dinaa ci dafay ñaan daal incha allah ci wàllu ñaari ñu diggante pour jubale leen daal incha allah. même aussi nga toog mënoo am soxna, léeg-léeg gis koo xam du mën a am soxna, wala nga gis koo xam ne du mën a am jabar, du mën a am jëkkër, loolu dinaa ci dafay ñaan. wala mu ci dugg mu yàqu, saa buy dugg ci wàllu soxna day yàqu, saa buy dugg ci wàllu soxna rek dafay yàqu. loolu rab dina koy def daal incha allah. mais aussi même jubale tamit noonu lay defee xaajale tamit. léeg-léeg dëddale boo xamante léeg-léeg du ne dëddale yëpp lay def, waaye nag am na dëddale yoo xam say doom bu buggee dugg ci ay naan sàngara, wala tuxum cigarette, wala yeneen yu bon, wala àndandoo xarit yu bon yi nga xamante ne baax da ko yàq, kooku dinaa ci def ay dëddale yoo xamante ne daal macha allah. jamono gi say doom day nekk ci yeneen mbir yoo xamante ne daal baaxut, mais loolu da nga ci def ay dëddale daal pour yàlla tagale loolu daal incha allah.